waaw asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa àdduna tey ma ñëw fii ici Label Sélé Bëgg Ndongo l'international këram. Bëgg Ndongo TV. Bëgg Ndongo TV. ici publicité non Ngandi Xawaare buy am kañ sur lendemain tabaski fan lay xëyee Pikine tali bu bees deuxième robinet sama koñ fu ma juddoo dëkk fa ñu safoo ma di ma jiitaroo balaa koy defee di leen ko defal spécial ndéwénal di si woo nag àdduna bépp képp kuy fan su Ndongo Lo te bëgg Ndongo Lo te muy dëggu si yow maa ngi lay woo si gis boobu waaw di def spécial xawaare di ko njukkalee ñëpp képp koo xam ne yàgg ngaa sonn si Maam Cheikh wala nga yàgg a topp Maam Cheikh tey di ko ñaanal maa ngi lay woo si gis boobu. mais rawatina waa Pikine tali bu bees. mais le jour si looy may gars yi pour attaquer bu ndaw rek pour gars yi looy may gars yi. waaw mais le jour si Sélé am na loo xam ne nii waat nañ ko. dëgg la mais ñu koy denc. te bu ko gars yi déggee mën nañ ko conseil fii nii ñëw. dëgg la parce que say naam xam. dëgg la mais leen rek laa leen di wax. li Ndongo Lo wax rek laa leen di wax. lu tënk wax. barke Serigne Touba. gisoo àdduna bépp nag dañ si wax. bëgg ngeen ko yiri ngeen ko dégg ngeen lu ne te xar bi woo leen soppe yi fan su Ndongo Lo yeeg fan su Maam Cheikh yi maa ngi leen di woo ngeen ñëw dooleel ma ndax doolay jën ndox la doolay waykat public bi ñi koy